mës ngeen a gis jënd karo ba pare am tuyaaba déglu leen ma expliquer leen lu kéemaane waay Wajaahidu ñoom ñoo fi doon collecteel xale ya ca daaray Kokki lu ñu dundee ñaari édition ci Grand Théâtre dajale ba am 1 milliard 89 millions de francs CFA xaalis boobu du ñu dem rek dundee ko mu jeex dañ ciy tàmbale indi marchandise moo xam ne bu ngeen koy jënd day tax laaj bi dakk te it dundu dongo yi du taxaw benn yoon déglul Wajaahidu dañu dem Espagne indil leen ay karo pour yéen ñiy tabax ngeen di jënd karo yi nga xam ne moom la Wajaahidu di jaay ngir ngeen mën a dundal dongo yi ca daaray Kokki te duñu yelwaan benn yoon bu ngeen bëggee karo de sol wala karo de faïence ci dimension bu ngeen ko mënti soxla karo yu am qualité baax rafet dëgër dimension yu mag ak yu ndaw 120 wala 280 à des prix défiant toute concurrence mën ngeen a jënd karo yii ñuy jaay jàpp leen ne benn karo bu ngeen jënd bokk ngeen ci li dundal dongo yi ca daaray Kokki ndax waañ wa weer ak morom ma 89 millions de francs la ñuy dépensé kon léegi bu ngeen dee tabax bëgg lu baax lu rafet lu dëgër lu am garantie ci njëggu yóbbu ba pare am tuyaaba xam ngeen fi ngeen di dem suñu showroom mu ngi ci Diamniadio ngeen mën ñoo jot ci 77 637 84 97 wala 77 644 04 22 te li ci gën a neex mooy boo ko jëndee ñoo la koy livreel te doo ci fay benn dërëm. قبله من القرون Bon appétit. Merci. jërëjëf. Merci. Ah papa ndogu bi daal macha allah. ah sama Moodu moo mu yónnee xaalis bu bëri te dul jaarale ko ak Tab Seen. kon nag. kooku jàmm ak Tab Seen. Tab Seen moo leen di ñaanal koorub jàmm. Sa Touba ak sëñ Cissé gi dugg ci géew bi Sa Touba foo jëm Sa Touba ak sëñ Cissé fuñ jëm Sa Touba jiitu na ma ngi dugg ci géew bi Sa Touba waa xom bii jox na ma dara. Sa Touba dimanche bi Lamine Sa Touba waa xom bii. Sa Touba moo jógee ci loos bi. dem Sa ci Touba ngi dugg ci géew bi Lamine Sa Touba moo jógee ci loos bi dem ci géew bi. wala ñoom jëmal ci càmmoñ ba. actuellement bi ngi taxawoon turbine bee. Sa Touba tekki na benn bi dem ci turbine bee. Sa Touba tekki na benn bi dem ci turbine bee. Allahu akbar Sa Touba. Sa Touba moo dëgër fit la ilaha illallah kii mooy dawul xare Sa Touba ngi miine stade bi Sa Touba mi ngi miine stade bi Sa Touba ngi miine stade bi Allahu akbar Sa Touba la ilaha illallah Sa Touba ngi miine stade bi waay saa waay Allahu akbar Allahu akbar dem leen
ñama na yow damay saaga yow ñama na. Mënoo day tëdd fii. Lamine Seck. li nga wax maa woon na yàgg yóbbu leen ma VAR dimanche roi bu bees incha allahu rabi ndam laa ngi géej waay yàgg na. mënut a lam ak doomi Double Less du gis nga démb. Satuma moo dàq xeex ci àdduna ndeke. Doon na Abou Sefa gauche droite mu daal kay. Satuma dàq xeex ci àdduna ndeke Abou Sefa. Topp ma Abou Sefa. Gauche droite la ko dóor. waaw gauche droite. la dóor Abou Sefa. door ma daan. du ko dóor mu daan. Gambie laay joxe quoi. Modou Lo la koy daan. Incha allah. Modou Lo la koy daan incha allah. ah nga xam nga lamb ba. déet man kay xaw ma koy daan. xam lamb kay du ci xam kii daan. ñun waa Modou Lo ñoo ko daal. la ilaha illallah Satuma mën a xeex. gauche droite Père Bala. Satuma dàq xeex ci àdduna bi. déet waay. gauche droite la dóor Abou Sefa. déet waay. gauche droite foo jëm. mu ni daal. foo jëm foo jëm. maa ngi ñëw. ministre bi ngay seet. sa yoon newul si man. jub jubal moo fi nekk toog muy dox jeex na. sa yoon newul si man. Père Bala toog muy dox jeex na ci dëkk bi. sa yoon newul si man. jub jubal jubante la ñu wootee. Père Bala ngi seeti ministre bi. Père Bala ngi dem ci ministre bi. Père Bala rëcc na. ma ngay lijjanti ci boppam Père Bala ma ngay lijjanti ci boppam. Père Bala ngi dem di lijjanti boppam. la ilaha illallah. L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse, garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté. Bon appétit. Merci. Jërëjëf. Merci. Ah papa ndogu bi daal macha allah. ah sama Modou moomu yónnee xaalis bu bëri te dul jaarale ko ak Tap Tap Seen. kon nag. kooku jàpp ak Tap Tap Seen. Tap Tap Seen moo leen di ñaanal koorub jàmm. kii moo ñu jig moo ñu jox deuxième étoile madame Khadidiane Gaye kii la ndaw ñi bëgg kii la ndaw ñi woon Franc Ndiago